tabaski bi ren kaa bi critique na de amaguma xar de Jackson biiru maa fee xam lajuma la waa Jackson mi lu ko dal ki ñàkkul kersa yow maa ko def sax man mi lay nuyu ngay mel ni damitu birig waa man benn nit laay seen wala groupe nit kii moom pataana de dafa mel ni dafay jaay xar de xaaral ma laaj ko salaamaaleykum maaleykum salaam àdduna na nga def ku doon adduna yow damaa xamul sa turkat moo tax ma ni la àdduna loolu nga may tontu yow bopp bu réew nga yow waa baal ma garaawul noo tudd ak xam jugal fii waa xar bi laay laaj ba xam dafay jaay waaw loo si bëggoon damay jënd yaa ko moom waaw may borom ñaata nga koy jaayee indil 200 000 xar bu gàtt bii 200 000 xar bii nga xam ne tungu ne la gàtt na waaye mën na sëkk ndawal kese la bëggul 50 000 fukki junni jugal fii balaa ma lay noq ne ko sa affaire la de xar bii de du jar moo la mag fuuf xaru kuskondrong la yàlla nañ ko sàcc balaa tabaski bi jógal yawul lu xew yow lay def sama kër jógal laa la wax dañoo sàcc sama xar waa bu ñu sàccee sa xar lu si sama yoon ba nga may yee yaa ko sàcc duma fi jóge te gënewoo ko jógal fii balaa ma lay noq ne ko sa affaire la de xar bii de du jar moo la mag fuuf xaru kuskondrong la yàlla nañ ko sàcc balaa tabaski bi duma sa morom de ak sa ngandaay bi xaw ma malaaka nga xaw ma damitu jinne xoolal sax yow jógal defal ndànk dinil poñe bi yaa ngi may gaañ gënal sama xar laa la wax na ko xoolal sax yow way sama ndeyooy gënal leen waa koñ bi waa ana Malick mon fils mais Ndumbe looy def nii danga may tiital waa nijaay mbedd mi ngay nelaw pour lan la nelawuma dee dama gëmoon di xalaat kon danga doon xalaat nii mais bien sûr Ndumbe yow foo jëm nii fu ma jëm wala fu ma jóge yow du sànq laa la fi woon bu ne la damay dem marché ba pare nga di ma nelawoo nee naa la nelawuma j'étais dans une réflexion profonde xam naa ne soo nelawoon fii toj de kon jóge nga marché tey lendemain tabaski la de xanaa laax nga may toggal laax déedéet bul togg laax sax saafal yàpp bi defal ma ci soosu kaani ak soble ci côté bi nijaay yow xanaa doo gis nee naa la marché laa jógee dugg naa ba pare kon looy togg Ndumbe nijaay mbaxalu biiru xar laay togg ma jënd sama xaru tabaski tey nga bëgg ma toggal ay mbaxalu laxas waa kii lu ko dal dara daluma laa la wax jël si sama yàpp xar bi nga toggal ma méchoui yàpp xar ban yàpp boobu jeex na dépp démb lendemain tabaski nga ne yàpp bi jeex na waa dina jeex kay parce que yow jëndoo xar yow nga fi indi yow ma jënd sama bélier xar bu ñaar fukki junni nga naan ma yow noppil maa la mottali fukki junni rek nga yogoon danga may siwal si koñ bi Fatou Pobaré déglu rek nga mën yow ak nettali su siiwee rek yaa ko siiwal am na tungu ne bu may gis muy saw fële de Jackson biiru maafe la yow Jackson biiru maafe Alaaji Maaxu mais lan la tiital nga ma tu m'as fait peur yow tiital goo sax yow Jackson fii mooy sa sawukaay mbedd mi mooy sa douche non tu ne comprends pas
dama jóge Mayga Massafa Sow affaire bi daf ma bett xaw ma daf la bett xaw ma xoolal fee li ñu bind si miir bi mais mbuluxu quand est-ce qu'on a écrit ça ici mais lii nekku fi woon waaye léegi mi ngi fii fayal junni te dem sa yoon oh quel tàngaay il fait très chaleur mais man saf naa saw de mënu ma xaar ba egg sama kër xaaral ma làqatu fee saw Jackson da nga may tiital laajuma la noppil ngay tere nit ñi ñu sosi mbedd bi ba pare yow nga koy def Jackson biiru maafe fii àll la de koñ ba laay tere ko fa saw xool ko ak bopp bu ngaddi bi mu naan fii àll la Jackson duma sa morom de yaag sa leel bu sori bi xam na pil ñàkk fayda tout le monde passe par ici même les enfants nga taxaw fii di saw Jackson xoolal sama waxaatee ñàkk fayda man noq la de ah da nga jël pause doxal waxaat ma ñàkk fayda sama koy waxaat ma lay ko fañ ci biir ah noppi nga de tapet lekkatu maafe bi nga doon ak sa biiru xiibon bi yow Jackson yow comme lekkatu suuf haya hey Jackson yow kañ nga jàng karaté waxuma loolu Jackson où sont mes dàll marakis yow dégg naa da nga doon xeex tey suba. Malik mon fils xeexuma de Jackson laa doon noq mu bett ma karaté ma père nag man nga quoi war nga changer de. changer balaa may changer foog ma noq Jackson ba pare Malik déet waay père. si Malik Jackson daf ma bett karaté ma mais xam naa nu ma koy def mais Malik bàyyi bi fii xamoo fi ko fiy jàngale boxe wala casse attaque ñoom John Cena utal ma entraîneur casse attaque waay Jackson foog ma teg biir xew-xew amati na de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen